Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu ana yaay Fallu kenn dalul bako maa fi wayoon xamaguma dara defaguma dara adamay sooga doon xamaguma dara na loxo yi daje ana yaay Fallu ana yaay be Binta kenn dalul bako yaay Fallu mo nekk noonu waa ku kay daggate ay ku kay daggate yaay Fallu ngi nii kenn demul bako sa doom du fakk maan dala du ko dindi an yaay be Binta sunu yaay ji kenn demul bako baax doon nen tala doom joo gis ndaje lay nuru baax doon nen tala lay lele la man Ouzin Keita dama teew ñëw ci bés bi na bébé Binta xale bu yenu la lool moo fonk ma lool mbasa dama bëgg a naaw oui ma xamu tax ma ñëw nit doomu aadama nit suñ aar bi ñëpp xamante ne suñu biir bébé Binta nekk xale bu yaru nekk xale bu baax jox ma cër moo tax ma ne benn ci xar bi dama jaar gis yaayam gis ay mbokkam sëyam bi yàlla ko yàlla suñu boom suturaal sëyam bi yàlla na dem ba seey si bakk seen naam sang bi kontaan naa si ñëpp di wax wasalaam kontaan naa yaay boobu waaw kontaan naa maa ngi doon soog a dëpp ko ba moom dama dëpp ko waaw dëgg la kontaan naa seet na waay Assalamualaikum.
Allez, ça va pas. Papa.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu